الله من الشيطان الرجيم إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معه والله يقدر الليل والنهار علم أن تحصوا فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله اقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا أستغفر الله إن الله غفور رحيم صدق الله العظيم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare ci bis bu màgg bi di leen baalu xaq te di leen baal di nuyu di jottali nuyoo donga yi ak seenub cant ak seenub ñaan jëme ko ci suñu sëriñ Xamar Jaañ ak sëriñ Mor Jaañ mu Xaadimul Xadim ñoom de ñu ngi seede ne nekk gi nekk ci bërëb bii di fi jànge alquran di fi sàkkoo ak njub ak ñi nga xam ne tamit ñoo fi jaaroon ñu ngi seede ne loolu la ñu doon wut lépp dara lañ ci wétuwut waaye ak yokkute dong lañ ci gis ak sant ba tax fu mu toll ñoom ñi ngi ñaanal sëriñ bi waaye ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax ci loolu nga xam ne defal na leen ko te mënuñu ko seen bopp ni ko noonu tamit ñu ngi nuyu di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi ginnaaw loolu nag li tax ñu taxaw fii mooy jottali ab liggéey boo xam ne ñun mbokki donga yi nekk ci daara ji ak ñi fi jaaroon ñoo ko doon taxawe ci diirub at mi lépp di daje di sottante xalaat ak di waxtaan ngir bëgg rek luñ amoon daaw leen ñu weesu ko daayira bi nag tudd daayira alimul xabir moo tax mbooloo moomu ñoom kat ay jàmbaar lan moo tax ñu ngi soññ képp koo xam ne mas ngaa jaar ci daara ji ñi nekk ci daara ji mëtuñoo wax waaye képp koo xam ne mas ngaa jaar ci daara ji moo xam ngay góor moo xam ngay jigéen naa xam ne ñi ngi lay soññi di la woo ci liggéeyu daara ji di la ci tàllal loxo di la wax ne kat naa xam ne ci nga bokk waaye kenn génnewu la ci te kenn gënu la cee yaay kon mboolem koo xam ne yaa ngi ci diaspora bi wala nga nekk Gambie wala foo mën di nekk daal yaa xam foo dund rek ci kaw suuf naa xam ne am na ñu fa nekkal daara ji ñooñu nag ñi ngi sàkku daal mbokki dong yëpp ñu gestu leen ndax mel na ne liggéey bi laaj na lool ak gestu ginnaaw loolu nag liggéey bi tamit suñ mbokki soxna yi
nekk ci dëkk bi jaaroon ci daara ji ñoom tamit dañoo gis seen moroom yi dong yaa xam ne ñoom la nekkoon ci daara ji ñuy def at mu jot ñuy dajale seen addiya di ko fi andi waaye ñoom seen jëmmi bopp ñu dem ba xam ne kat lii ñii di def ñoom gënuñu leen cee yay ba tax ñoom tamit ñu ne liggéey bi ñoom dañ ci dugal seen bopp ndax kenn gën leen cee mooy li ma wax rek kenn ku nekk ci nga bokk ñoom tamit ñu def seen mbooloo nekk ci ron daayira bu waa Njaañ bi di dajale seen addiya yu am solo dugal ko ci biir liggéey boobu ñëw andi ko ci daara alxuraan ji mu nekk jëf ju am solo nag kon ñu di leen di wax ne mboolem soxna yooyu ki leen jiite mooy soxna Jaara Maam Jaara Jaañ ak soxna Astu Jaañ képp koo xam ne soxna si yeewoo ci dëkk bi nga naa xam ne ñoom ñi ngi lay tàllal loxo nga ñëw bokk ci liggéey boobu rawatina koo xam ne nag soxna si dongo daara nga loolu moom yow yaa gën a jey ci wuyu si leen ci woote boobu kon message boobu ñu ngi leen koy jottali mboolem soxna bi yeewoo ci dëkk bi wala rawatina koo xam ne soxna si dongo daara nga ñoom ñu ngi lay tàllal loxo nga ñëw bokk ci seen mbooloo moomu taxawu alquraanu karim suñ mbokki dongo yi tamit waa Njaañ ñi ak mboolem fu nekk ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi ñooñu ñu ngi leen di jaajëfal moo xam waa diaspora bi la waa Touba waa Gambie waa Côte d'Ivoire ñëpp seen taxawaay mën na sëkk am na ñoo xam ne moom duñ yokkat duñ tàyyi te laaj daa métti soññee métti waaye am na ñoo xam ne moom coono buñ ci daj rek ban naa danañ yokkat bu déwénee ñu gën a yokk seen jéego kon ñooñu ñu ngi leen di sant waaye di leen jaajëfal bu baax di leen wax ne daara ji de yëg na leen bu baax a baax daara ji rëcc wut li mu leen amee kon tamit yéen yàlla bu ngeen rëccu li ngeen amee daara ji ginnaaw loolu nag liggéeyu ren bi dañuy ñëw leeral rek ci ñooñu nga xam ne ñooy dajale addiya ji kenn ku nekk lim dajale andiku bu ko defee ñu daal di mën a wàcc kaddu gi bu ko defee waa Njaañ ñi ñoom ci ñi nekk ci daara ji ak ci biir dëkk bi ñoom seen addiya mi ngi toll ci 570 000 waa diaspora bi ñoom seen addiya mi ngi toll ci 563 000 waa Côte d'Ivoire ñoom seen addiya mi ngi toll ci 406 500 waa Dakar ñoom ñu ngi andi 200 000 waa Mauritanie ñoom ñu ngi andi 185 000 waa Gambie andi 175 000 waa Touba andi 165 000 waa Kédougou andi 123 000 lii nag bu ngeen gisee ñu di ko leeral fii jubluñ ci lenn lu du ab soññee ndax lii dafa nekk loo xam ne jamono moo ko laaj te day soññi nit ki ba lu mu def ren bu ëllëg mën koo def day soññi tamit ñi nga xam ne ñoom dañ doon seetaan jàpp ne lii du dox wala boog ñuy seetaan jàpp ne kat moom lii bu ñoom buñ ci génnee seen loxo leen liggéey bi day dellu ginnaaw dañu leen tuddal lim bi rek ngir ñu xam ne ñoom liggéey bu tegal ci bërigo rek ci bërigo bu tegal ci mbartal boo tegee sa loxo mu dem boo tegee sa loxo mu dem li gën a rafet nag mooy nga ñëw teg sa loxo kon mbooleem koo xam ne ku jaaroon ci daara ji nga ñu ngi la ci soññi jële wax nga ñëw jàpp ci ni nga ko waxee nii mbokk soxna yi def gis liggéey bi dem ñu xam ne ñoom kenn gën leen téyeel ñu ñëw bokk ci kon rawatina koo xam ne donc nga bu jóge woon ci àll ba nga ñëw jàng seef alxuraan jële fa ak njub kon ñu ngi jéggalu baax ci guddal gi di wax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu lépp loo xam ne wax na ko fi nag te mu manqué si Abdoulaye Mbacke moom bu dikkee daan ko mottali bu gën a leer wasalaamaaleykum wa rahmatullah بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظاما بلى قادرين على أن نسوي بنانا بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان
فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعا وقرآنا فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi di ñaan di jël nuyoo bi di ko teg ci loxob Serigne Mor Diagne mu jàllaleel ñu ko ba fépp fu mu war a àgg. mu mel ne dañoo nekk ci liggéey bu am solo muy liggéeyu alxuraan tey amut lu féete kaw alxuraan amut lu gën a yëkkatiku alxuraan amut benn liggéey boo xam ne am na dayoo bi alxuraan am. mu mel ne kilifa yi liñ waroon a def lépp def nañ ko. kii nga xam ne mooy Serigne Mor Diagne xaadimul xaddim moom it li mu waroon a def ci ñun lépp def na ko kon day mel ne li ci des mooy ñun ñii tamit ñu def li ñu war a def. waaw def li ñu war a def mooy ginnaaw bi yàlla dogalee ñu indi ñu ci daara ji ñu sàkk fi xam-xam ak alxuraan nga xam ne mun na ñàkk ci ab jullit dañoo war a liggéeyal daara ji mu mel ne ni ko waa Kokki waxee woon rek noonu lañ koy waxee ñun képp koo xam ne bëgg na maa dimbale na gaaw balaa dongo yi màgg dongo yi jaaroon ci daara jee màgg waaye buñ màggee lépp luñ loo war a am ci daara dana ci am bu soobee yàlla. ñun nag yàlla dogal na ubbi na suñu xel ak suñu dënn ba bi ñuy nekk ci daara ji
lañ tàmbali woon a def di ci nàmbatal tamit xale yu ndaw yi nga xam ne ñoo nekk suñuy rakk di leen nàmbatal ci ne donte amagoo leen ab dërëm bu ngeen yor tamit da ngeen a war a lijjanti dem ci seen waajur yi ñu leen di jox xaalis wala lu man di doon ngeen koy indi di ko def ci daara ji ndax ñun dañoo bëgg yoon wiñ jaar akus néew yoon woowu dañoo bëgg ñi nga xam ne ñu ngi ci daara ji teel faa jaar ci lañ sosee woon lii kenn ko ne xam na ne nag sos yomb na waaye àggale moo jafe mbooloo mi ngeen di gis ñu toog ñëpp doon ay donga bi ñuy nekk ci daara bi waxuma sax ñu nekk ci daara bi waaye ñi nga xam ne jóge nañ fi biñ fi nekk lañ tàmbali woon di jël seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm di ko def ci daara bi ba biñ génnee suñ Fallou Diagne tudd na fi ay section yu ci mel ne ay Dakar Njaañ Kédougou yu mel noonu ñoo xam ne indi nañ seen addiya ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ji ba jóge fi nag ba dem seen kër baay jóge waat fe dem liggéeyi ñoo dajalee foofa seen addiya indi ko te kenn ku ne lim indi xeeb na ko bu sañoon lépp lu ñu war a def ci daara ji moom moo koy indi te ñun loolu la ñuy ñaan di woowaat mbooleem koo xam ne da ngaa jaar ci daara ji moo xam nga nekk fi moo xam nekkoo fi moo xam yaa ngi yëg lii ñuy def nii moo xam yëgoo ko lépp rek ñu ngi lay woo di la tàllal loxo ci ne liggéey bi fi ñu bëgg ñu àgg fa àggaguñ fa ñun lii biñ koy tàmbali biñ waxee suñ bëgg-bëgg dañ ne ñu kilifa yi nga xam ne ñoo seq daara ji dañ ne ñu yéen ñun dañoo war a liggéey ci yéen waaye yéen waroo leen a liggéey ci ñun xaw nga xam comprendre ngeen li ma bëgg a wax am déet ñun biñ amee mébét tu liggéeyal daara ji biñ jógee waxtaan ci ak kilifa yi dañ nañu ñun ñoo war a liggéey ci yéen waaye yéen waroo leen liggéey ci ñun ñu daan ne leen nag kon nañ ànd liggéey bi ñaanal leen ñu am xéewal ba mën a ànd ak yéen liggéey bi moo tax suñuy fukk ak suñuy ñaar dërëm ñu koy dajale nu man di toll ñu koy indiwaat ci daara bi tey liñ bëgg mooy bala ñoo bàyyi ni daara yëpp yu mel daara ji doon na ko mel te it daa am lu pëstéef buñ ci gis boo xam ne war nañoo fuñ toll di ko wax ndax ñun biñ demee di waxtaan ak kilifa yi pour daara ji dañoo fekk suñu moor bind plan boo xam ne plan boobu ne 2006 la ko bindoon te booba ñun lii biñ koy tàmbali yaakaar naa def na bañ ko tàmbalee léegi mën na 10 ans bi ñu tàmbalee organiser lii di ko woote booba léegi mën na 10 ans te booba moom xanaa tutoon ne bisum daara ji dañ koo gàntal ba sonn dañoo laaj ay ndigal ba nga xam ne ñoom dem nañ ba mënut a ñàkk ñu doog ñu ko jox kon dañoo war a sant yàlla te xam ne liggéeyal yàlla kenn mënu koo def te jaaroo ci alxuraan ñun ñi nga xam ne nag ñoo jóge woon ci daara ji képp ku fi ñëw rek ñu ngi lay sant di la gërëm di ñaan tànk yi nga xam ne moom nga fi ñëwoon ba ni ngay demee yëpp suñu borom def ko aw yi di ñaanal suñ kilifa yi suñ Amar Diagne ak Serigne Ndiaga suñ ñëpp rek Serigne Mor suñ borom bàyyi leen fi ba yéene jiñ am ci daara ji ñu fekkee ko ba naalaat yeneen naal bañ fekkee ko waaw kon ñu ngi wàccee foofu kàddu gi wasalaamaaleykum wa rahmatullah أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون
rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu kilifa yi ñëpp bayuñu kenn comme ni ko mbokk mi waxee dañuy bañ di lim di guddal waaye sëñ Baye Talla wax na ko ci biir kaamil yi balañ ci ñëw danañ junju njariñ loo xam ne dañ koy wecciku waaye nag na ngeen xam ne njariñ lu wér la te day defar sa ëllëg ba mu jag mu doog a defar sa tey te lu yomb ma def lay doon nag incha allah bisimilah tëyel képp koo xam ne ëllëg yow mal xiyam bu yàlla yi jëflanteeg jaamam yi da nga am ker gu féex bu yaatu danaa jox njariñ tey lu wér kenn ci boo nangoo jëf képp koo xam ne ëllëg yow mal xiyam tiitaangeeg njàqare ya nit ña di mar duñu am luñ naan suñu borom dina defal féex ngay am looy xewloo ba panga ma danga ko mucc dinaa jox secret bu wér kenn boo nangoo jëfe képp koo xam ne bu ñuy jéggi siraat ëllëg du lu ñuy werante ndax ñu bari xam nañ ko jàngkat yi waxkat yi ñëpp ngi ci wax danaa leen jox secret bu wér kéng boo xam ne képp ko def bu ëllëgee suñu borom dana ci defal mu way soy te secret boobu képp ku nangoo jëfe sa alal moom day bare jëru ngay ñaan looti del def rek booy def alal yi gën a yokk di gën a bare incha allah waaye ba lañ ci ñëw tey suñu borom danañ musal ci jàngoro yi nag incha allah kon nag kenn ku ne bàyyi xel njariñ loolu nga xam ne fas yéene nañ ko wecciku yi nag du metti incha allah te ñëpp koy man kàddu gu njëkk nga xam ne jëmmi li ñu dajale fii di alquran damay wax ne ñu baax ñi nga xam ne ñoo toog fii te ku sañoon ci soxna yi jur ñu baax ñu mel ni ñu toog fii mbooleem ñi toog fii di ñu baax alquran leen produire mbooleem ñi baax te nekk feneen alxuraan a leen produire mbooleem ñi baax ñi fi nekkoon te nekkatuñ fi seen jeexi des fi alxuraan a leen génne ci daara ji leen génne ak daara ju mu nag kon nag doy na ci wajur wu ne mu xam ne xalifa général boo gis mu toog toogin wajuram tàmbalee ko ci moom ak baayam ak maamaatam ba tàmbalee ci yonent bi alayhi salaam moo leen ñi baax ñépp kenn génnu ci daara kenn ku baax mbaa mu baax la dara loo xam ne génn na daara ji nañ ma ko wax xamaguma ko kon képp ku bëgg lu baax mënu ko wute feneen fu ci daara kon nañu gën a jàpp daara ji te gën a jàpp alxuraan njariñ lu teewee ngi ci nag loo xam ne mbokk yi wax na ko léegi wenn wayjur ci wayjur yii génn nañ ci ñu wax ak bër bu yëpp bari nañu doyal de laata 15 jours yi mat bari na ñoo xam ne doyal nañ ci seeni xale kon sëriñ daara yi nga xam ne dañuy jànkonteeg coono yooyu di yor téeméeri xale ndax jàpp naa ne daara joo xam ne sëriñ daara yi toog koo ci dem daaraam la fa nekk ëpp nañ téeméer kon ay téeméer la yor dañuy samp daara sampati ko te fuñ ci samp fu ne samp boobu de mën nga faa wàññi lu ëpp ñaari téeméeri xale ويميت وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته وسلم تسليما mbokk jullit yi soppay alquran jaami yàlla yi nga xam ne dañoo jug foog wuti jataay boo xam ne jataay bu yàlla gërëm la jataay la boo xam ne bu malaayika yi gërëm la jataay la boo xam ne bu yonent yi gërëm la jataay la boo xam ne bu wala yu suñu borom yi gërëm la ñu ngi jagleel kàddu gu nuyoo ak cant njabootu maam Ndiaga Fatim Diagne gépp di jiital sunu wayjur Serigne Amar yàlla suñu borom yàggal ko fi lool
te may ko ak wér waaye di tuftal al imam Serigne Ndiaga ak sunu baay Serigne Mor Diagne ak mboolem délégation yi fi teew yëpp waaye di nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw kon xam naa ñu dëkkandee waxtu wi mu mel ne dañoo soxal kàddu boo xam ne tële nañ ko lool te mooy wax lu jëm ci programme daara ji nag programme am comme ni miine woon daara yi démb doxinu daara yi démb rek la yore amul ak soppante bu goo xam ne am na ci daara yi démb nam doone woon dañ koy tënk ñetti baat ñu koy tënkee jaju ba daara yi démb ñetti baat yi moo ñu koy tënkal jagu njëkk gi mooy jàng bu ñu waxee jàng kon lëmbaayo na lépp loo xam ne li ñuy jàng la muy xeetu xam-xam wala lu mën a doon jugi mooy julli te bu ñu waxee julli yóbbaale na mbooleem santaane suñu borom bi baat bu mujj bi mooy bay daa lay démb lii lañ ko xame woon jàng julli bay nag di tax daa lay démb daa ko def ngir mën a am fu mu sukkandikoo ba mën a jéem a matal xàqay ñi nga xam ne ñoom la yor ndax ku ne xamee ne nit dafa am àq ak yelleef kon nag daara yi mel noonu ku ko yor mbooloo mu bari war ngaa góorgóorlu fexe ba matal àq yooyu daara ji loolu mooy doxinam daara ji nag buñ ñëwee ba wax programme bi mënut a ñàkk ñu wax ki nga xam ne moo jëmbatoon liggéey bi di suñu maam ju baax ja Serigne Mbaye Diagne rahmatullahi alayhi taal bii de mooy ki nga xam ne moo ko taaloon waaye liggéey ci liggéey boo xam ne waxuma Diagne waaye umma islam bépp seede nañ ko Serigne Mbaye Diagne taxawaayam ci dëkk bi ñëpp xam nañ ko yëngu woon ci toog rek di jàngale waaye da ci daan boole di régler problème yi nga xam ne day faral di am ci société bi moo daan tudd doom yi daan fas yi waaye daan jullee néew yi daan defar diggante yi loolu la fi nekk ba wuyu ji boromam waaye ginnaaw bi mu demee sunu wajur bu baax wi di Serigne Amar wuutu ko ci liggéey boobu te dara sànq si liggéey boobu nag yàlla dogal na dem na moom àggaat ci yeneen la ko muy Serigne Mor Diagne Xaadimul Xadim moom it mu àggale ko foo xam ne fu kawe njortu la ànd ko mboolem ay rakam Serigne Saliou ak Serigne Afi ak mboolem ñu ko àndal ñëpp kon liggéey boobu moo nekk nii daara ji bu ñëwee ci programme bu njëkk bi mooy wàllum jàngale xale bu ñëw ci daara ji fu muy njëkk a jaar ak moom dañ koy dalal alxuraan natt ko testé ko bu baax bu fekkente ne war naa mën a mokkal alxuraan xayrun baax ma gannaaw mokkal alxuraan dana ca teg mbindum kaamil waaye boole ko di jàng xam-xam téere yi nga xam ne ci wàllum diine la jëm kon loolu mooy jéego bi njëkk bi nga xam ne moom la ñuy def ci xale bi gannaaw buñ ko testé xam ne kii wóor na mën a mokkal alxuraan dañuy ànd ak moom ci njàngum xam-xam ngir rek mu bañ a ñàkk ñaar ndax alxuraan mokkal ko jagleel suñu borom la ku yàlla nam nga mokkal ko da nga ko mokkal képp koo xam ne waroo ko mokkal doo ko mokkal ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sas na daara diiru 23 ans ñaar fukki at ak ñett te ki ko gën a jege mooy Abubakar Siddiq mokkul woon alxuraan bu fekkoon ne alxuraan dañuy mokkal la dañ naan kon ñi gën a jege Yonent bi bokk ca moo tax borom xam-xam yi foofu la ñuy sukkandikoo ne mokkal alxuraan fardu kifaaya la su ko defee daara ji amaan na beneen jéego mooy lu jëm ci wàllum liggéey bi loolu tamit am na commission boo xam ne ñoo ko yor liggéeyu nawet bi nag saa bu nawet ñëwee dañuy boole
jàng ak liggéey dañuy jàng ay heure di wàcc waaye di ko boole liggéey bi mu mel ne liggéey boobu ki nekk ca bopp ba mooy sunu mag Baye Diagne ak Serigne Baye Diagne loolu seen taxawaay la ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci liggéey bi bu ñëwee ci wàllum waxtu heure njàng yi daara ji bu ñu xëyee 8 heures dañuy commencé njàng mi jàng ba midi jàpp midi 30 bi ñu doog a wàcc bu ñu wàccee danañ gënantu ji bu une heure jotee ñu dem añi 3 heures dañuy duggaat jàng ba 18 heures jàpp 18 heures 30 bu ñu wàccee nag dañuy toog ba julli timis dem ñibbi buñ julee gee ba noppi li ñuy ñëwaat jàng marax 22 heures jàpp 22 heures 30 ñu wàcc dem tëddi nelaw dallu ji wàccee coono bi bu ko dëgër sawetee ñu jug jàng jël danañ jàng ba keroog ñi salaat ñu digle ba noppi nag di dem dallu jiwaat bu ko defee 8 heures jotee ñu duggaat kon loolu moom mooy programme jàng yi bu ko defee nag ñu jagleel kàddu cant sëriñ daara yi nga xam ne ñooy xëy ak gont ci xale yi di leen jàngal téere suñu borom bi sëriñ bi mi ngi leen sant bu baax di leen gërëm waaye di leen soññi di leen ñaax ngeen gën a am ab taxawaay ci liggéey bi mu jaral leen te na ngeen xam ne liggéey bi ngeen nekk mooy dëgg alxuraan mooy njëkk mooy mujj ku dugg ci sa biir bàmmeel danañ la laaj lan moo nekkoon sa téere alxuraan ana ban responsable nga ci amoon ndax daa nga ko taxawee wala déet kon sëñ daara yi nañ gën a góorgóorlu bu baax sëriñ bi mi ngi leen koy soññi waaye di soññ xale yi nga xam ne ñoom ñooy jàng ndax wax dëgg yàlla yam nañ ci ay loxo lëkkalewul noonu te daw bi bëreetul loolu yaakaar naa ak cant la kon ndax ku am sa daara bëggoo xale yi di dëkkee di daw ndax loolu fi ne la joo xamante ne di bari la kon sëriñ bi mi ngi sant donge yi waaye di sant tamit ahlu xidma bi ndax tànk bi ni ngeen ko gisee mu taaru nii ñoom ñoo ko taxaw ci suba ba léegi ñi ngi fi nekkoon ñoo jëli baas yi jëli rajo yi jëli basan yi jëli matelas yi kon ñooñu sëriñ bi mi ngi leen sant seen liggéey rafet na te mboolem xew-xew bi am ci kër gi ñoom ñoo koy taxawee kon yàlla na suñu borom fay leen ci seen jëf jooju su ko defee sëriñ bi ba tey mi ngi sant waajur yi ñoom it jàpp nañ ci liggéey bi ndax bu leen neexoon ñu téye seen i doom bañ koo indi te ku ne am nga ci droit waaye ba ngeen nangoo jaayante gétti seen i doom indi ko ci daara ji sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax waajur yi nag li leen di fàttali ci ay kàddu mooy waxtu jàng yi comme niñ ko leeralee nañ ko bàyyi xel bu baax ndax léeg-léeg nga gis xale bu naajee jàng si nga ne ko fa ne woon mooy la sama yaay moom leen ñu wóor comme que waxtu jàng yi leeral nañ ko yéen waajur yi na ngeen ko yóbbaale léeg-léeg nga laaj am xale la moo tax nga naajee jàng si mooy ne damaa naajee nekk loolu tamit dañ koy bàyyi xel bu fekkente ne xale bi 8 heures la war a jàngi war nga koo teel a programme ndekkeem balaa mën a tardé loolu tamit dañ koy bàyyi xel bu baax beneen bi waajur yi ñu ngi leen di soññ ba tey yàkkamti gi nga xam ne am na ci wàllum njàng mi waajur yu bari léegi dañoo yàkkamti daanaka seen doom bu ñëwee ci daara ji duñ may sëriñ daara bi jàmm chaque jour rek ñu ngi lay woo téléphone dama ko soxla bu wàccee wala bu nawet ñëwee ñëpp jël seen i doom loolu tamit daara ji ñu ngi koy jooytu bu baax a baax kon yàkkamti gi nañ ko bàyyi xel waaye tamit waajur yi responsabilité bi nga xam ne moo leen war ci seen i doom buñ ko bàyyi seen daara yi nañ ci taxaw bu baax ndax suñu borom day wax ne wa ala al mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf lu ëpp si waajur yi nag bu ñu yóbbee seen doom daara dañ naan alhamdulilahi rabbil alamin dara war na ko lu dul dépense boo xam ne dafa wàññi ndax su fekkente ne yow da ngaa yor juróomi doom daan dépense oo 10 000 francs yaakaar naa boo jëlee juróomi doom yi yóbbu leen daara dépense ba dana wàññi kon su boobaa lay sa warugar mooy seetal la ca manqué nga transféré ko mu dem ci daara kon loolu waajur nañ ci bàyyi xel bu baax ndax seen daara yi góoruñu yëttuñu
amuñu benn salaire boo xam ne moom leen ñu fay te dañoo am ak njaboot ay dépense war leen ay ordonnance war leen kon waajur yi war nañoo xel ci mbir moomu kon ñu ngi bind ne waxtu wi mat na waaye dañ koy daaneel ci sant suñu maam ju baax muy maam Alassane Niang di ko xam ne daara ji du ko mas a fàtte ndax moom ba muy metti la jàppoon bàyyiwul rek ba daara ji neex mu doo ko jàpp démb tamit ba ratalee da doo ko jàpp tey ñu bari bala ñoo jàpp dañuy bàyyi ba ñàkk pexe dem ba ñàkk kàttan amatuñ benn soxla ñu commencé di songu jëf yu baax yi maam Alassane moom ba mu nekkee ci diggu dooleem daara ji daw takk bu xëyee dina ñëw lekk moom set wicc waaye du ci yam bu saa bu ëjjuma jotee mu togg ay nabi laax dañ ko ci daara ji xale yi di ko xéwloo te boobu ba léegi ñu ngi koy continuer di ko def te tey sax da ko moderniser dëppal ko jamono ndax day indi ay keesu miskit waaye day indi ay mburu yoo xam ne tubaarkalla boo ci amee genn wàll rek da lay day sëkk kon Maam Alassane ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaayam boobu kon jigéen yi nañ jël référence ci Maam Alassane Maam Alassane lii mu am nii ay caaxaan mayewu ko tëdd di nelaw mayewu ko faaw ngeen gar seen bakkan te bàyyi lay yi ndax Maam Alassane kat liggéeyu këram mi ngi woon di ko xaar war naa xëy togg war naa bale lu ne war na ko defal borom këram waaye taxul mu arrêté liggéeyu daara ñu bari nag foofu la ñuy laye naan damay togg wala damay nangam fóot mi sax lu bari dañuy ci dal waaye xam naa dañuy gàttal foofu kàddu yi bu ko defee ñu jox suñu mbéy mu àggale kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu